Fall ni ko koon jullee mu dem àjjana maam Cheikh Ibra Fall gontu jënd juróom-ñaari mètre percal ñëw ni ana Ahmad Tasrif Baro Njëgën mu ne ko maa ngi mu ne ko doom kaay nga jullee ma mu ne ko jullee te faatoo goo maam Cheikh Ibra Fall ni ko sëñ Bamba waxul ko faatu ni koo jullee mu dem àjjana la wax comme wax na ko kaay nga jullee ma gaaw loolu mooy pas-pasam ci sëñ Touba ay gëtam mësta génn xool keneen ku dul sëñ Touba bëgg-bëggam du bëgg ku dul sëñ Touba kon daal moo la sëñ Touba doon wax na Ibra Fall mooy menn xel mooy menn xel waxoon na ko mag ñi ana lan mooy menn xel ñu ne ko menn xel mooy ku benn bët bi di gis benn bët bi pat mu ni bu fekkee ñaari pat na nag ñu ni tekk mun laaj leen ma menn xel ñu ni sëñ Bamba kuy menn xel mu ni Ibra Fall xel mësta génn sama jëm sëriñ bi toog nay warga maam Cheikh Issa Diène toog ci wetam ak maam Cheikh Ibra Fall sëñ Baara Diène boofu na le mooy taawu maam Cheikh Issa Diène sëñ bi warga ba àggal xelli kaas tàllal maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall ni fuuf kaas bi jël kaas bi dugal ci poosam toog mu xelli jox maam Cheikh Issa Diène maam Cheikh Issa Diène ni fuuf def ci poosam sëñ bi ni Cheikh Issa sama kaas bi nga téye lu ko waral mu ni ko xanaa toog ak sunu magum taalibi mi nga xam ni ku royee ci moom ak taalibi doo juum ma gis mu def ko rek ma jàpp ni Mbàkke defu na sëñ bi ni ko delloo leen ma samay kaas maam Cheikh Ibra Fall génne kaasam delloo sëriñ bi maam Cheikh Issa Diène génne kaasam delloo sëriñ bi sëñ bi xelli kaas jox sëriñ Baara Diène ni ko am yow murit sadiq loolu def xaal maam Cheikh Ibra Fall fi mu toog mu ne Cheikh Issa nax nga ñu di ana foo jaar ba jur murit sadiq te sëñ Bamba ko wax maa ko dégg ana foo jaar ba am murit sadiq comme sëñ Bamba wax na ko maa ko dégg su ma jógee ñu xoolama sama kër ndax am naa fa soxna su mat a dem kër ñu xool ni am na fi Fall soxna Sooda Fall nañ ko dencal sëñ Baara Diène ndax lii Serigne Touba wax daal dinaa ci barkel ndax ma am murid sadiq kon moom noonu la gëmee Serigne Touba waaye musta bëgg dara bëggam da ko jeexal ci biir bëgg sëñ Touba sëñ Ahmadou Diaw Baxa moo tax sëñ Naar Diène doomi ngërëm la doomi ngërëm la waaw moo tax moom lim manoon ci yoonu murid kenn mënu ko waaw lim daan joxe ci addiya ak ni mu daan liggéeyale Serigne Touba loolu beneen affaire la dégg naa sëñ Blaat da ko daan xëy di woo na ko damaa bëggoon saa bu ma xëy di la gis ndax yow doomi ngërëm nga te doomi ngërëm yombul waaw doomi ngërëm war na mën a sëñ Touba la fàgg waaw sëñ Touba ko fàgg doomi ngërëm la ñu tuddee ko Serigne Ngagne Tandini li nga xam ni moo njëkk a nekk taalibe naaru darman ko boobee nekkoon ca ndànd a yaakaar maam Cheikh Issa Diène te maam Cheikh Issa day mbër ku fonkoon maam Cheikh Ibra Fall loolu sax saa bu mësaana lewal gàtt muy nag muy xabaan muy bëy muy xar fàllare gi directement maam Cheikh Ibra Fall la koy jox Cheikh Issa waaw fu mu ko mësa lewale rek fàllarewu nag wi kër maam Cheikh Ibra Fall la jëm da koo defa def ba bis mu koy def biñ ko indilee maam Cheikh Ibra Fall mu def ko xaal mu ne doom indilil ma sama bindukaay bi ma gërëm Cheikh Issa dañ dem indil ma sama pilim bi indil ma këyit ma bindal Cheikh Issa ngërëmam ndax bég naa ci moom ñu daw di indi këyit gi kenn ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall gu jigéen gi di soxnaam raam ba ak si ni ko Fall bala nga koy gërëm nga may ma wax ci ay kàddu seere ko ci Cheikh Issa maam Cheikh Ibra Fall ni ko bisimilah mu ne ko ñun ñii nga yilif ñu ne ci kër gi nu ngi lay seeral ni kër sëñ Bamba bu doon course bu ñuy fëx ku fëx doo daf Cheikh Issa ci yoon wi ndax sa digganteeg moom maam Cheikh Issa ni bu ngeen demee Cheikh Ibra Fall ni bu ngeen demee wax leen loolu Cheikh Issa jaratul may bind nee na ko loolu soxna si wax wéyal naa ko ci moom kenn du ko daf dafa nekkoon xaritam